Jokkali ma ballon bi. Malik jokkali ma paaka mburu bi gaawal. waa Ndumbe xanaa Sénégal amul organisation pour les protections de les femmes. violation yi ñi bëgg a def xale yu jigéen yi moo ngi bëgg a bari de. ndax yàlla nga ñeme ko wax seen président war na wax si lii ndax balaa muy ëppi loxo. je vote pour la peine de la mort. nañu ko appliquer. ku rey ñu rey la. ku jam ñu jam la. ku violé ñu violé la. waaw waaw loolu mooy solution bi de. bakkan dafa fort suñu borom dafa fonk doomu aadama. jàpp doomu jàmbur yi di rey rek mel ni ñu yor ay ginaar. waaye dafa ëpp waay jigéen kenn du ko toroxal. waa nijaay xale yi këpp sa ndogu li démb doo mujjee ñoom ak seen bal bi. waaye ma xotti bal bi sànq la fi xale bu jóge ak ay jooyam nee na papam lay woowi. ma ni ko demal woo sa baay maa ngi koy xaar mu ñëw ma teg lu bonam. dañuy jaay réew tel père tel fils maa ngi xaar baay bi mu ñëw. salaamaaleykum ana soluxu. nijaay xale bi nga xotti woon balam papaam ñëw na te yow lay seet. ana mu xaaral ma ñëw. oh. kon yow yaay papay booy bi maa ko wax mu woo la sa doom ji ak a mën a football Maradona la may fàttali. loolu sama yoon nekku ci bal bi laa soxla bal bi. ah booy defal nànk rek ma expliqué la nag. góor gi ubbi buntu bi balaa ma kaa dajji. dama lay fekk ci biir de. booy bul sonal sa bopp buntu bi duma ko ubbi